coow yu bëri ñu ngi koy dégg fi mu ne nii ci taalibe yi waaye bàyyi li mu waxoon ne wa yu'jibuni samtu tawilu fa innahu dalilun ala al irfani wal xaalu muxbiru wala xayra fi taabiri fi kulli maxfalin qad intaqala al asraru min xaysu yujharu bàyyi daf ne naw naa noppi gu yàgg mu ne dafay tegtale xam yow li nga war a wax sa xaal mooy wane ndax yow loolu nga wala doo loolu taalibe bàyyi la kum neex rek nga wax waaye bàyyi am na ay critères yu mu joxe ne loolu mooy taalibe ba loolu mooy taalibe am na ay critères yu mu joxe ne loolu mooy aarif billaahi maa xam yàlla loolu yëpp jarta wax defal suluk yi ñi xam yàlla bu boobaa ñi xam ne yow ku xam yàlla man maa ngi fàttaliku Seydi Ali Cissé ba ma ñëwee ci moom pour laaj awraad tarbiya waxtaan moo indi waxtaan rek dit bu yàgg ba du set ma ñëwee mu ne ma demal ba xam li ngay wax nga bés mu ne ma tarbiya awsa yi bi mu may jox mu ne ma tarbiya awsa yi fi mu ne moo ma gënal tarbiya olof yi ndax olof yi ku nekk dañ ko ci dugal fu nekk dañ fa taxaw di wax ju du caaxaan dégg nga lan amru jiddun walay sahzal yëf yi dëgg la du caaxaan dégg nga ku bëgg dépasse xale bu ndaw boo liggéeyee mën ngaa commencé ci jaay mouchoir ba nekk milliardaire te doo tappale doo naxee doo wax lu ci bokkut ku mënta ñàkk tappale nga emale ko ci sa bopp waaye bàyyi ak mbiram yi du caaxaan mbiram yi dëgg la dégg nga te la waxoon man zaqaha yasiru sayral abadi yejnil maarifa bi fadli madadi lii ma indi ku ko mos da nga dox boo xam ne dootoo taxaw te da nga kot ci maarifa yi da nga ko dagg di ko xam waaye foo koy jëlee ci suma mëdët du ci leneen lépp luñ ko bëgg a wax ku ànd ak moom àndal ak moom ci dëggu ak sëtku ak mahabbatu ak xidmatu tegu ci yoon wi la góor yàlla yi amoon da nga ko am boo toobee nag di wax lu la neex te tegoo ci yoon tamit da ngay mel ni waaje taxawoon rek romb dibiteri bi mar yàpp amul njëg mu jënd mburu ñëw ba ci boori dibiteri bi xam naa damay wax ne Touré la sant ngir respecté suma nijaay bu xampee mburu mi rek bu xeeñtoo ba yàpp bi xeeñ ko rek mu xamp ne mu ngi lekk mburu ak yàpp borom dibiteri bi dafa soxot ndeke mu ngi koy xool bi waa ji pare mu ñëw ne ko fay ma mu ne ko lu ma lay fay mu ne ko sa mburu mi yëpp ci sama yàpp bi nga ko lekk waa ji ne ko nañ dem ci tëli bi ma fay la ñu dem ci tëli bi waa ji génnee xaalis dóor ci suuf mu ne keleng mu ne ko dégg mu ne ko waaw mu ne ko fay naa la mais bëri na kuy oote al mutashabbi'una bi ma lam yu'tu la ko yonent bi tuddee sallallahu alayhi wa sallam bàyyite mu ngi koy waxaat dégg nga man zaqaha yasiru sayral abadi yajnil maarifa bi sirri madadi sirru madad boobu mooy joxe yëf yi la ko joxe woon démb moo koy joxe tey la ko baaxaloon démb moo koy baaxal tey kuy caaxaanal te bàyyi yëfi bàyyi du caaxaan kuy caaxaanal ku bëgg a ut dépasse tim dëgg góor su nekk war ngaa góorgóorlu ba am dépasse ndax mooy tax nga mën a gore sa kër mooy tax nga mën a jaar yoon waaye buñ caaxaane yëf yi rawatina ci jamono internet bi nga xam ne kuy wax àddina yëpp ngay wax ak ku ci wax na nga sóoraale na yaa ngi wax àddina yëpp te waxtu woo xamee ne ba ngay wax adresse bi nga njëkk a joxe mooy man taalibe Cheikh Ibrahim Niass la loolu sharaf la waaye nag en bu rëy la fexeel ba tegu ci yoon Baye Niass xamuñ ci moom lu may tegu ci yoon maarifaak yii yëpp li gën a xéeme ci moom mooy ci yoon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la tegu loolu mooy tegtale na aarif billaahi la loolu mooy tegtale lim xam loolu mooy tegtale lim doon am na waa joo xam ne ba mu buggee ci xalwa la feeñ nekk bàyyi feeñu ko mu bàyyi xalwa ji génn am ku mu wax kooku ne ko yow lu la feeñu mbaa du seytaane mu ne ko du seytaane ndax kii gisaguma ko waaye dégg naa nit sunna la mu ne ba ma ñëwee fekk bàyyi di fondement jumaa ji ma xam ne li ma waxoon dëgg la maa ngi bëgguma guddal sax dama man toona ñàkk a yàbbi loolu rek ay baat yoo xam ne mënuñ koo ñàkk a yàbbi waaye li fi suñu rak Cheikh Ahmed Boucar wax doy na ci guddi gi gëstu na jàngale na guddal na yaatal na ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko tawfiq ak mbooleem ñi nga xam ne nii ñu ngi jaar ci lef yi nga xam ne moom la jaar te ñi xam jàng nañ gën a góorgóorlu di leeralal nit ñi ndax ñi xam lu ñu war a wax buñ ko waxut ñiy wax lu leen neex ñoo koy wax te bàyyi yëfam yi yàlla daf koo nangu ba ku ne bàyyi rek ñi ne yaa yóbbati nit ñi ci yoon bu ko defee nit ñi topp la bu yàggee nga foog ne yow lay tomp wala nga foog ne sa muqaddam bi lañ topp nañu ragal yàlla ci jaam yàlla yi jaam boo xam ne dafa bëgg yàlla bëgg jëm ci yàlla boo ko mënee dimbale ko boo ko mënut bul ko dévier di ko yóbbu ci loo xam ne nii bokkut ak moom fi mu jëmoon
yëf yi du caaxaan yëf yi dëgg la yëf yi imaan la yëf yi alquran la yëf yi sunnatu muhammadin la sallallahu alayhi wa sallam yëf yi bëgg yàlla bëgg yonent bi la yëf yi bëgg sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yëf yi bëgg Cheikh Ahmed Tidiane la mi nga xam ne taalibeem ñëw na ci moom ne ko Cheikh man mënumaa jug fajar foog ne Cheikh Tidiane daf koy wax ne ko garantil naa la arjana mu ne ko comme mënoo jug fajar sànnil suma kurus gi loolu li mu bëgg a wax mooy yëf yi du caaxaan yëf yi du caaxaan bàyyi mi nga xam ne xam nañ ko koo xam ne fatxoom am na ko ca ndaw waaye lépp lu ñu war a sàkku rek sàkku na ko nañ ko war a sàkkoo góor yàlla yim nekk ak yëpp ñim jamono ante ak yëpp yaru na ci seen kanam baaxee na leen ba bu amutoon sax ñoom li ñu am dana ko am waaye li ñu amoon yëpp fekk na mu am ko waaye lim am bu ci fekkee dara ci ñoom dana màggal loolu ku am xam-xam giseeg nit fekk ci moom xam-xam da nga màggal xam-xam bi wala da nga ko xeeb ku am alquran fekk alquran ci nit da nga màggal alquran bi nga fekk ci moom wala doo ko màggal ku nekk nit ku baax fekk nit muy doomi nit ku baax ndax da nga màggal mbaax ak doomi nit ku baax googu ci moom wala da nga ko def loolu yëpp moom mooy baax dafa yaroon koo xam ne da ngaa yaru ak jaamu yàlla yëpp yaru ba yaru ci sa ay njaboot ku wax ne taalibe bàyyi nga na nga yaru ndax bàyyi léppam yëpp teggin la yëfam yëpp teggin la Muhammadul Nahwi mu ne dafa ànd ak Baye ñuy dugg ñuy ñëw ci benn kër te fekk bunt bi dafa gàtt lool Baye dafa war a sëgg te moom gis na ne Baye di sëgg sax loolu dafa diis ak moom mu ne Baye faw nga sëgg de Baye ne ko waaw man kur yaru la man yaru na aw ma problème yi sëgg yaru na nit fekk na ko ci mbaaram mi ne ko yow la kan nit ñi ne ko kii dafa dof mu ne dofut daf maa xamul rek man Ibrahima Niass laa tudd yow noo tudd kooku mooy sa sëriñ du affaire yi caaxaan comme adduna bi yëpp a ngay déglu adduna bi yëpp moom la ñuy seet adduna bi yëpp moom la ñuy gëstu boo demee fii ba Hind boo demee fii ba Asie boo dem foofu ñëpp adduna bi moom la ñuy seet ñi koy seet nag ba agsi ci yow nga wan leen leneen loolu taalib Baye bu nekk war na ko moytu weddiwuma kenn kuy oote da ngaa bëgg Baye ndax bëgg Baye yomb na ndax ku ko gis bëgg ko ku ko dégg bëgg ko ku ci mos tuuti bëgg ko ku xam kenn ku ko xam boo ko dijee bëgg ko oote na bëgg nga Baye du ma la wét waaye nañ ko dëggal ci jëf nañ ko dëggal ci méngale bëgg gi ak li nga xam ne moom la nekkoon nañ ko méngale ak li nga xam ne moom la nekkoon ku ko bëggoon a gis bu julli jotee rek da nga gis mu ne tël nga xam ne mu ngi nii dégg nga buy aj jotee da nga ko gis bu or jotee da nga ko gis bu jàngale jotee da nga ko gis du benn secret boo xam ne lu ñuy nëbbu la lu leer naññ la ñëpp gis ko kon ñu koy oote nañ gën a góorgóorlu ci loolu ñi koy oote yëpp nag baax nañ loolu laa gëm man gëm naa ne képp ku wax ne taalibe Baye nga rek baax nga parce que ñaara fi nekk damaa mas a am ku may tinu ci benn Baye mu ne ma dama ne ko du ma sa morom ma ne ko gis nga ñun nag ku ñu ànd ak rek dañoo jàpp ne baax nga wala bëgg ngaa baax te ñaar ñooñu ñëpp baax nañ yàlla nañu yàlla baaxal ñun ñëpp yàlla nañu yàlla def ñu ay taalibe Baye dëgg ñoo xam ne ñun ñëpp dañu wax ne taalibe Baye lañ waaye nañ àgg ci Baye mën a wax ne ñii samay taalibe lañ te moo ko waxoon dégg nga maa qultum anna muridiya wi'aa'un mumtali'un min asraari alxadaraati alsalaasa fa naam walakin ayna muridi minkum li ngeen wax ne sama taalibe mooy ku fees ak mbooti pee yooyu dëgg la waaye ana sama taalibe ci yéen ku nekk waxtu wu nekk da nga war di laaj sa bopp ana nga yow ci wax jooju ana nga yow ci wax jooju ana sa njub fan la toll sa mbaax fan la toll sa ut xam-xam fan la toll ci yaru ci jaamu yàlla yi fan la toll ci jàpp ci tariqa bi fan la toll ci jàpp ci lislaam bi fan la toll ci mbëggeeli yonent bi fan la toll ci bëgg sahabatu rasulillahi fan la toll ci bëgg Baye ak mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak moom di ko liggéeyal nga xam ne loo liggéey tey yow xamoo liggéey koo koy liggéeyal te ñoom liggéeyal nañ Baye ba mu gërëm leen nga xam ne ñooñu duñ sa morom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sahabaam yi ñoo fi gën ñëpp am na ñu ñëw ci gannaaw mujj ci saxaaba yi am xam-xam boo xam ne ñi leen jiitu sax amuñ ko woon te ñi oote lii amuñ loolu waaye ñële am na sax ñu amoon loolu waaye waxtu wuñ dajaan ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi fekkee Badar ñooy njëkk a dugg ñi doon bayal Baye jiggoo si bay xam yow nga ñëw ci Baye goo xam ne ba nga ci accès boo naan taalibe Baye laa boo naan man muqaddam laa ñi jëndal la climatiseur jëndal la nangam jëndal la oto jëndal la nangam nga bëgg nag soofal affaire boobu nga xam ne dëgg du caaxaan mbir mi du caaxaan dëgg la waaw te ku xam dëgg mbir yi nan la nekkee woon boo gisee ay xale yu ndaw bu koo foyee sa xol dafay jeex man lii gaa bëgguma cee wax waaye lu turu rek di wax maa ngi nuyu suñ mag Cheikh Ibrahim Khalifa Cheikh Tidiane di nuyu mbokk yëpp ñi ma gisul di ñaan yàlla nañ yàlla nangul guddi gi ñu ngi ñaan yàlla Cheikh Hassan Deme yàlla yokk ko leer zahir yokk ko leer goo xam ne nii dana bijji feeñ ci mbooleem njaboot gi feeñ ci jotaay bi feeñ ci ñun ñëpp ba képp ku jógee ci jotaay bi tey sa mbir yëpp dana baax ca zahir ak ci baatin taalibe Baay yëpp tamit yàlla baaxal seen mbir
ñun ñëpp ñuy taale Baye yàlla nañu yàlla teg ci yoon yi Baye yàlla dolli ñu ci moom bëggeel goo xam ne dafay yokku fekk noppi gaa ngi yokku te buñ buñ jaxase buñ yokku ba nga xam ne képp ku bëgg a gis Baye bu ñu gisee dana xam ne yoon wi mu ngi nii waaye oote Baye nit gis la dem ba ci kanam mu ne non bu fekkee li mooy affaire bi li moom baaxul te borom xel yi loolu la ñuy wax bismillah rahmaan rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad bismillah rahmaan rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad bismillah rahmaan rahim qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad bismillah rahmaan rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in